Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné. rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar di leen jaajëfalaat bu baax a baax bu ngeen gisee jëmm ji rek xam ni maanaam ñu ngi fii ci Daaru Salaam Doyoly di bërëbu Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly ma sëñ Touba gërëmoon ngërëm lu rëy loolee waaye nag lenn ci pàkk yi Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly yi kër Serigne Khadim Mbacké Serigne Ilimane waaye feggoog président Massamba Niass mi nga xam ni moo nekk fee ca Touba ca département de Mbacké yàlla dogal mu jiite parti bii di grand parti waaye ci njiital El Hadj Malick Gakou nekk fa dafa liggéey bu rafet waaye nag ñëw ci këram di kër Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly bërëb bi ñu toog mooy bërëbu wasilaam di Serigne Khadim Mbacké Serigne Ilimane yàlla dogal ni mu doon fi jëwrin yaakaar naa ko gis bâtiment bu am solo bi xam ni ren ji lañ ko fi taxawal Massamba amatul guddi amatul bëccëg amatul suba amatul ngoon jamono bu ne rek mi ngi ci liggéey bi nga xam ni moom la ko sëriñam sant day wax ni feeg liggéey bi aggut amatuma sama soxla sama kër amatuma soxla ca bërëb ba may liggéeyee amatuma soxla fenn waaye bërëb bi eggee ku ñëw ci bërëb bi xam ni Massamba kat jaayante na liggéeyal na Serigne Touba ci bërëb bii di Daaru Salaam Doyoly kon Massamba ñu ngi lay sant bu baax a baax di la jaajëfalaat di la ñaan suñu borom dolli la tawfeex mu mel ni délégation bu am solo ñëw nañ fi jóge Touba ci njiital responsable jeune bu grand parti Sangatal ak Amdi Moustapha Niang ak soxna Khadija Rasoul soxna Assou Diop ñoom ñëpp àndandoo nañ ñëw fii Serigne Cheikh Thiam soxna Fatou ñoom ñëpp délégation bu am solo bu riche ñëw na fii ci Daaru Salaam Doyoly si fekk si fii si président Massamba Niass amoon nañu yéene nag président Malick Gakou ñëw waaye damay wax ne nit ku nekk darajay kaka yónni lay am El Hadj Malick Gakou li tax ñëwut dafa voyage moo tax ñëwut waaye amoon na yéene ñëw fi waaye nag jot na président Massamba Niass ak sëñ bi Serigne Khadim Mbacké Serigne Ilimane woo na ko téléphone jot na ko ba waxtaan ak moom xamal ni ko olof yi dañoo wax ne bu yoon jeexut wax si lu jeex te fas yéene na ne incha allahu rabbi bu déwénee 2024 mu ànd ak délégation bu am solo ñëw fii teew fi jógee palais incha allahu rabbi kon noo ngi ñaan sama borom dolli ko taw. asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu jotaay bi di nuyu Serigne Khadim Mbacké mu Serigne Ilimane di ñëwoon fii fekk ci suñu coordonnateur suñu président Massamba Niass coordonnateur département de Mbacké ci njiitul président El Hadj Malick Gakou président 2024 incha allah du Sénégal futur président en tout cas ñëw nañ ànd ak délégation bu am importance Khadija Rasoul Assou Diop Amdi Niang ak soxna Fatou fekk si fii président Massamba ak Ibrahima Fall ba ci Cheikh Thiam ñi nga am contentement baax a baax di rafetlu li ñu gis fii moom dal na suñu xel macha allah dañuy ñaan rek bu déwénee incha allah bu ñuy ñëw fi ànd ak El Hadj Malick Gakou mu jigéen palais de la République 5e président incha allah ñi nga am contentement baax a baax jaajëf. jaar leen bu baax a baax di am kontaante di fekk si sunu président Massamba ci Doyoly si màggal bu am solo gi muy def di màggalu sëriñam dëgg yàlla ñu ñëw représenté parti bi ànd ak sang ak am di soxna Assou donc kontaan nañ bu baax a baax di ñaan yàlla déwén incha allah rabbi ñu nekk président de la république Malick Gakou ñu ñëw ànd feek moom fekk si fi président Massamba coordinateur incha allah. rafet na sell na nii lañ ko bëggee woon. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné